sëngeem ci côté làmb ba ci côté football bi sax football bi doo si ñëw parce que c'est làmb ngay nekk. ah mais football bi kay barki dem yéen a door Géejawaay kon kay yéen a ngi ñoog équipe bu Pikine bi ba nga dégg dëgg. dara amu fa ase la ñu jàpp barki démb. waaw mel ni grand contre petit la ñuy football ak ñun. wala ñun amuñu Pikine amul fi mu toll nii amul benn qualité. te boo xoolatee léegi équipe bu tribune Pikine bi sax da ngay xool sax ful bi léegi sax mi ngi wàññeeku dëgg la yàlla bëgg nañ defaraat équipe bii équipe boo xamante ni chaque jour boo recevoir di nga jaay 6 millions ak 7 millions soo ko yóbbee am amitié jaay lu kenn mësul jaay. kon équipe bi warta am problème yii nañ leen jënd ay joueurs yu baax wala joueurs yu baax am na fi sax waaye gars yi conditions yi joueurs yi nekkee baaxul te staffu Pikine fexe nañ ba napp supporters yi. ba kenn ñemeetul wax ndax ku wax ñu yóbbu la brigade recherche di def lu leen neex lobby moo am Pikine lobby bu bon moo am ci AS Pikine. seen lobby bi daa dem ci lamb ji jóge ci lamb ji dem ci football. xam lu waral loolu. waaw maa du dem ci waykat yi. waa déglu ma xam lu waral loolu. est-ce que xam lu waral loolu. dafa bëri ay gars yoo xamante ni dañoo muus ay duutiir lañ lu ñëw ñu takk ci rip ba pare dugg ci te buñ ci duggee saa ñu xool intérêt mbooloo mi wala intérêt axlu Pikine. seen mbégte mais ñoom seen intérêt rek la ñuy xool ay ñëw ànd ak sa ñetti gaa bàyyi ba guddi nga yoot ci politicien bi soo seetloo bu Pikine bu mbëru Pikine amee bés bu mag bàyyi si xel bëri na ñuy woo ay site jox leen weccit takk rajo yi ay dinaa def lii dinaa def dugg na fii génn fii kërëb rëb xam nga loolu pour lan la nitu Pikine moo doy waar dafa am ñu nekk si diaspora bi ñoo xam te ni duñ nga xam sax dañuy dëkk Pikine wala seeko ñu ngi yow sax waa dëkk Pikine nekk si diaspora bi mais Pikine la ñuy bégee Pikine da leen di jaral lu nekk si diaspora bi léegi nag ñoon dañuy am na si ñoo xam te ni dañuy amal waa diaspora bi ñu bari seeni numéro dañuy bàyyi ba combat ba Ama Baldé wala Boy Niang wala Eumeu Sène yaa ngi dégg ñu ñëw def genre vidéo sànni def ci code ay 1 mois combat bi jub si ñu naan la mbër bi fi mu toll nii dafa jeexal tàkk parce que amoo jotu woo mbër mi yow mi nekk si diaspora bi mbër mi dafa sonn xoolal fi mu toll nii xoolal dañoo saraxe Gàmbi laa demoon te dañuy fen demuñu Gàmbi dañuy toog fi ñu toog naan maa ngi Gàmbi laa demoon damaa demoon Guinée te loolu yëpp dara du dëgg woo la su ko defee nga ne kii dafa gëm Pikine mu woo la non fi mu toll nii xoolal benn saraxu nag lañ ñu digal nii te fii may waxee ak yow nii damaa jeexal tàkk mbër mi jeexal na tàkk parce que combat bii ñii ñoo koy liggéey ay fétis ak dugg na fii génn na fii kooku am benn 200 000 am yónnee yenn bonne volonté yi nga xam te ni bëgguñu feeñ ci Pikine ñu jëlati oto ànd ak seen benn xarit wala seen ñaari xarit luyee seen benn oto def ci carburant dem fëgg la guddi gi non instant yi mbër mi moom fi mu toll nii dafa egg dafa jeexal tàkk fi mu toll nii yow nga jug dugg ubbi sa armoire est-ce que comprendre nga génnee sa benn wecc bu dëgër jox leen noonu la ñuy lijjantee si mbëri te bu ñu jugee di xas mbëri te ñoom ñëpp si mbëri lañ tekkee ñoom ñëpp ci mbëri la ñuy lijjantee te loolu yëpp mbëri dañ koy yëg ragal a wax léegi te mbëri li tax ma ne la lu yàq ñoom ñoo ko yàq yow da ngay xam ne kii arrangé wu la kii nga xam ne kii mi ngi lay yàqal nga xam ne kii mi ngi lay sosal kii mi ngi liggéey si yow mais da nga koy ragal wax parce que da ngay bañ soo ko waxee kooku fay ñaari site takk rajo yi ñu ne xanaa ne gauche droite la ne loolu moo yàq Pikine xam lan moo koy jeexal est-ce que xam lan moo koy jeexal gis nga suñu amoon yenn quelqu'un yoo xam te ni ñeme nañ wax dëgg gi muy tas si réseaux sociaux yi mbër yi tamit carrément ku ci am combat ne yéen ñi si diaspora bi ak ku mu mënti doon ku ci am loo ngay jàppale jaalale ko ci numéro diw mi parce que dafa mel ni lu mel noonu dégg naa soq wax ko barki dem ci benn laay soq nee na magu Pikine mënuñoo defar Pikine mënuñu ko parce que xam nga tax non may ma yeggal waaw ñun ñi nga xam ne ñooy mbëri Pikine ñun ñoo mën a defaraat Pikine soq li mu wax da koo wax mais xamul sax dayo bi ni mu toll barki Nabil Moustapha moom moo ko wax soq da koo wax ba pare mais xamul sax nu dayo bi toll est-ce que kon jotul est-ce que xam nga ni soq moomu man lijjanti ma benn bor juumoon na fi nag wax fi ay bal wax fi ay penalty yi man mii ma mere ko ba ma xam ne mere naa ko su ma rakk la suma booy la est-ce que comprendre nga mais moment bii dafa yeewu li mu doon wax ña ko doon wax loo xam na ni ñooñu ay dëmm Pikine lañ seen bopp rek moo leen ñor léegi nag soq dafa yeewu xoolal léegi communication soq bu njëkk ak léegi communication soq dafa màgg ci lépp te nag jabar dafa baax si nit soq bu yeboo say mbokk dajale xaalis dolli për xaalis ah dëgg neexul
pëlëg lay encadré bu baax a baax a baax te léegi soq ma gisoon léegi bu njëkk ak soq bii du benn yàlla na leen yàlla sàmm su ma rakk la nag dama koy sànni xeer yàlla njaboot gi yàlla teg ci def ci barke non xol bu leer la yor non xol bu leer la yor man avant may am fu ma dëkk maa ngi dem benn face à face alburaax mu woppal téléphone ndeysaan ne ko damaa dégg ñu ne jaara fa mu dëkkoon daa daanu ndeysaan amul fu mu fanaan nga am saal bu yaatu même fobeere wuñu ko na ñëw lal lii di fi tëdd nga di ko seetaan soo ko def loolu barke alxuraan nit ku baax la pël ne ko déedéet jaara moo dëgër bopp mu ne ko lenn ko na dugg ci oto bi ñëw lenn doog nga demee la ñu fobeere saal bi ci guddi non soq xam nga lan mooy catam xam nga soq lan mooy catam lenn rek mooy catam li mu yéex a takk pël asalaamaaleykum wa rahmatullah waxal beneen laajal beneen question ba tey ñu ngi ci Pikine de waaw ba léegi Pikine waaw ndax damay seetlu ne Pikine ñoo dàq mobiliser yow xanaa xamoo nitu Pikine yi waxal Pikine fii li ñu wan li di wax naan comme ñoom ñooy porteur de voix Pikine li ñu wan politiciens yi maara day taali mais fii kan moo fi nekk kuy waxal Pikine laay laa bari na man kenn laa xam non man du ma tudd ay tur du benn li ma lay wax nii du benn xoolal waa déggu maa la léegi du benn du ñaar am na ñoo xamante ni ñooy fees internet bi am na ñoo xamante ni si silence lañ koy def est-ce que comprendre nga yaa ngi dégg li ñu wan politiciens yi ndax mbër yi ak li ñu wan politiciens yi ndax AS Pikine rey nañ leen ba ñu dee. kon maanaam kër yi may gis ak oto yi ci loolu la génne. non loolu parce que am na ñoo xamante ni boo koy wax sax dañ naan da ngaa soxor ak dugg na fii génn na fii est-ce que yaa may dégg. léegi ëllëgu Pikine. ëllëgu Pikine xam nga lan moo koy. mën a defar Pikine comme ni ko Sokh waxee. léegi xam lan moo mën a defar Pikine tey ma wax la ko nag. mooy. Sokh. Pokola.